xam nga Sonko 2014 la créé Pastef ñun yàgg nañ nag voilà 2014 fekkee nañ temps Ablaye Wade yëpp tuuti si Diouf fekkee temps Ablaye Wade yëpp kon ñoo ko gën a ñor ci wàllu politique Ousmane dinaa la dénk ñaari baat ba ñett ci kujjee politique gi amul kenn ku la ci bëgg ku kujjee politique gi amul kenn ku la ci bëgg amul ci ñi nga xam ne ñi ngi xëccoo laay waxuma ñi nga xam ne rompe nañ teg nañ seeni kii léegi dañuy xool vision ak yooyu mais ci kujjee politique yi ñuy xëccoo amul kenn ku la ci bëgg parce que ñoom bu ñu wéetee ñu ne tu es prétentieux boy bi dina ñëw fii bousculer ñu mais loolu mbiru yàlla la du mbiru nit Macky Sall ñetti at la def nekk président de la république Macky Sall mii ba mu nekk directeur Petrosen ku ko waxoon na ko yaay doon président de la dugg sëriñ bi ku njëkk a wax dafa tiit ci fauteuil bi mu toog ci suuf mook jabar ji ñoo àndoon jabar ji naaw kottu sëriñ bi Macky Sall na ko yow doo bàyyi sëriñ bi ngay kottu nii sëñ bi nga ne lan ay loolu da bu amee dina baax voilà ak tamit sëñ bi ko waxoon juróomi takk di nga am juróomi nomination voilà yooyu yëpp am na fi yàlla mooy def te boobu ñaata at la ko Moustapha Niass wut Macky moo nekk xale bu ndaw ne coppet affaire bi 2012 Tanor damal toogal ma HCCT yàlla na ko yàlla yërëm Moustapha Niass damal toogal ma Assemblée nationale ñoom ñëpp ñu toojal di su jootal ki nga xam ne moo di Macky Sall mbiru yàlla la mais nag à sa décharge mérité na 2012 gagné woon président parce que xeex na ko wër na Sénégal gi 3 fois wër diaspora bi ñafe daj ci lu ne moom ak soxnaam parce que wax dëgg dafa neex tamit moom ak soxnaam c'était une femme très engagée ba ñuy wut nguur voilà maintenant nag quant à la gestion du pouvoir beneen dimension la parce que man dëgg moo neex suñu borom am koy wax te yàlla tax ma continuer ci Ousmane Sonko amul kenn laa wax ku nekk di wut ku la bëgg ñi ànd ak yow yëpp xam nañ ne yàlla def nga doon un phénomène xale yi bëggal leen seen bopp ñu ne suma langaamuwul ci Ousmane Sonko duma dem suma langaamuwul ci Ousmane Sonko duma dem ñu ànd ak yow nekk ak yow loolu de ko sóor bu baax a baax a baax a baax a baax a baax te di nga ko gis léegi ci kanam politique laa lay wax di nga ko gis léegi ci kanam loolu sax ci protocole Yewwi la woon que après local législatif ku nekk day demal sa bopp mais di nga ko gis léegi ci kanam donc waajalal sa bopp bu baax a baax a baax a baax a baax a baax sóoral timit ne ñi nga jàpp ne ñoom say nit lañ say xarit lañ ak yooyu sóoral man lañ la wanteer pour leurs propres intérêts ci politique laa la wax dama lay wax de dama lay dénkaane yoo xam ne dama ko xam bu wóor ñii topp yëpp nangu moment combat bu jotee nga jiitu caxaw ci kanam ndax sa fit sa courage sa détermination sa engagement nga taxaw jàkkaarloog Macky Sall bu affaire yi seddee ñoom ci boppam ñooy dem fële taxaw na lu tax xale bi di ñu jiite war nga cee xam dara présidentielle yi passé am na ñu bari toog nga ak ñoom ñu yàq Idrissa Seck lu mel ni xame wax lu ne yow la ñuy jàppale Idrissa Seck ala nga xëy suba teel gis leen ñu topp ndiiraan Idrissa Seck nga waaru doo ko xam homme politique yi nga séq leader yii parce que ñu bari xamoo leen en fait en réalité ñu bari xamoo leen ñu bari yow xamoo leen man xam naa lu baax lu may wax kon waajalal sa bopp waajal say ambition waajal sa parti jëlaat sa parti Pastef
defaraat ko defar sa coalition bu nekkee da nga jëm présidentielle parce que fi mu nekk nii après législative yi jeex na nga xool ñi nga xam ne mën nga ànd ak ñoom ci ngor ci dignité ci engagement ci ay valeur nga dem loola yàlla may nga xam ne loola la yàlla may Ablaye Wade wut na président def naa juróomi yoon ba mu gën a ñàkkee am yaakaar la ko gañe yow nga wut benn yoon doon troisième ñu bari nag li ñuy wax yëpp ba seen butit di bëgg a génn ba doon nag xale bi te loolu mbiru yàlla la loolu mbiru yàlla la kenn xamul noo ko expliquer personne ne peut l'expliquer mbiru yàlla la loolu nag danga koy nangul suñu borom da ngay nangu ne fu mbooloo daje fu Ousmane taxaw na tel ñu xam ne Ousmane yegsi na bu jëlee kàddu di wax ñu xam ne Ousmane a ngi wax boo dugalee ko ci vidéo nga xool nombre de vues nga xool ñan lañ ci gën a ñan mooy personnalité politique yi gën a intéressant ñan sax la nguur gi di gën a bàyyi xel ndax Ousmane bu waxee lundi den ko tontu mardi mercredi jeudi vendredi samedi dimanche ba nga foog ne moom rek ay wax voilà